المهدي في آخر الأزمنة الماتي سيد الحاج مالك سيد الحاج مالك وإننا لنا عن الزور عوض والله من أنا صاحب مولانا السيد أحمد التجار شيخ تجار سيد الحاج مالك وإننا لنا عن الزور عوض سيد الحاج مالك وإنما لنا عن الزور عوض صحيح الإسناد بلا شك عرض من موضنا ومن تلا جوهرة الكمال رمز يبين وقال بعد التالي هذه إليك يا رسول الله مني هدية عصيف الوعي كان كمن زار رسول الله وزار الأنبياء ورسل الله وزار الأولياء والأقطاب والسائل الكمل والأحباب سيد الحاج مالك سيد الحاج مالك ومن رأى أحد هذه الفئة من يوم الاثنين أو الجمعة يدخل جنة بلا حساب ولا عقاب لا ولا عذاب وراثة عن شيخنا التجار سبحان ربنا العظيم سيد الحاج مالك وكل منهم الذي شيخ إذا رآه شخص وقال الرائي إذ يراه ملك اشهد بأبني سيدي رأيتك ثم أجاب إنني شهدتك سيد الحاج مالك ومنهم الذي إذا رأى شخص وقال الرائي إذ يراه اشهد بأني سيدي رأيتك ثم أجاب إنني شهدتك يدخل جنة الإله الهادي رائيه جل خالق العباد سيد الحاج مالك رسختم مناحر المنكرين مقالتي بسيامها يا فوز كل مصدق مموضنا رسخت مناحر المنكرين مقالتي بسهامها يا فوز كل مصدق والله كن يا من يروم شهوة سيدي لا تبخي زبدا من حليب العينق سيد الحاج مالك سيد الحاج مالك شيخ تجان موي دليل شيخ موي منار لاحب شيخ موي منار
نيران نيران لكل محقق لكل محقق سيد العالم سيد العالم ماذا تقول لسيدي أصحاب صحب الذي مرجوه يوم المقلة وفقنا بن سيد أحمد التجار شيخ تجار ولاية دور بكفار ولاية دور بكفار مو تجف لكوني مو تجف لكوني شيخ تجار ولاية دور بكفار ولاية دور بكفار مو تجف لكوني مو تجف لكوني مو دف لغي جم جل مو دف لغي جم جل يا شيخ تجار yow Cheikh Tidiane loo xool maanaam fekk na am taar lu mu doon mooy taar ba mooy jëmmi taar moom Cheikh Tidiane jëmmi taar moom Cheikh Tidiane bu fi gën a bëgg Seydi Ahmad Tidiane Cheikh wilaya buur bi ko Cheikh wilaya buur bi ko moom moo ci jëf la ko moom moo ci jëf la ko mu def la ngay jëf mu def la ngay jëf yow Cheikh Tidiane yow Cheikh Tidiane loo xool maanaam fekk na loo am taar na yaay taar ba yaay jëmmi taar yow Cheikh Tidiane jëmmi taar yow Cheikh Tidiane kon Cheikh Tidiane xool ñu bëtu biir ma ne kon Cheikh Tidiane xool ñu bëtu biir ma ne Cheikh wilaya buur bi ko moom moo ca jëf la ko neex moom moo ca jëf la ko neex mu def la ngay jëm mu def la ngay jëm yow Cheikh Tidiane yow Cheikh Tidiane loo xool maanaam njëkk na am taar na lu mu doon mooy taar ba mooy jëmmi taar moom Cheikh Tidiane jëmmi taar moom Cheikh Tidiane kon Cheikh Tidiane xool ni ba tubi yërmande kon Cheikh Tidiane xool ni ba tubi yërmande ak ñeewante fu mu mën a ne ak ñeewante fu mu mën a ne ñun yaa di suñu sëriñ xaqan Cheikh Tidiane xaqan Cheikh Tidiane yow Cheikh Tidiane wilaya buur bi ko fi gën a bëgg Seydi Ahmad Tidiane wilaya buur bi ko Cheikh Tidiane wilaya buur bi ko moom moo jëjëf la ko moom moo jëjëf la ko mu def la ngay jëm jëm mu def la ngay yow Cheikh Tidiane yow Cheikh Tidiane loxo man njëkk na am taar na lu mu doon mooy taar ba mooy jëmmi taar yow Cheikh Tidiane yow Cheikh Tidiane kon Cheikh Tidiane xool ñu ko tubiir kon Cheikh Tidiane xool ñu ko tubiir kon Cheikh Tidiane cey Cheikh Tidiane xool ñu ko tubiir cey Cheikh Tidiane xool ñu ko tubiir ak ñeewante fu mu mën a ne ak ñeewante fu mu ñun yaa di suñu sëriñ xaqan Cheikh Tidiane xaqan Cheikh Tidiane ndax Cheikh Tidiane mooy chehran kaamil ndax Cheikh Tidiane mooy chehran fukki fan ak ñaar ci muharram Cheikh la jot xam mi la jot xam mi 18 safar Cheikh ko moom fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar la jot teg nii ci weeru safar la jot teg fukk ak ñaar fukk ak juróom-benn fukk ak juróom-ñett soo leen boolee mooy weeru mat sëkk mooy Cheikh Tidiane mooy chehran kaamil mooy chehran kaamil waaw parce que am na soppe Mawlana Seydi Ahmad Tidiane soppe Mawlana
Cheikh Tidiane 18 safar Cheikh ko moom la ñëpp jóg taxaw ca kaw ñu màggal Cheikh Tidiane bi ñaari 18 safar Cheikh ko moom Cheikh Tidiane yaay chauffeur kaamila weer wu ma chauffeur kaamila Cheikh Tidiane yaay chauffeur kaamila Cheikh Tidiane yaay chauffeur kaamila wilaya buur bi ko moom wilaya buur bi ko moom mu ci jëf la ko ne moom mu ci jëf la ko ne mu def la ngay jëf mu jëf mu def la ngay jëf mu jëf yow Cheikhul Tidiane yow Cheikhul Tidiane loxo fanaan jekk na am taar lu mu doon mooy taar ba mooy jëmmi taar moom Cheikhul Tidiane jëmmi taar moom Cheikhul Tidiane kon Cheikh Tidiane xool ñu bëtu yërmande xool ñu bëtu yërmande ak ñeewante fu mu mën a ne xool ñu bëtu yërmande ñun yaa di sunu sëriñ xaqan ñun yaa di sunu Cheikhul Tidiane xaqan Cheikh Tidiane faa'ilan nan ko wax ci wolof soo ko yee ci wolof kon ci xol lay xaraf déglu naa bi ca njël ay pitax ci garab ñuy tawat naan hindi ab nit ci moo ko def bi tax man ko man xaajuma wóolu ma bii di way bii di ñooy pour ko tug soo amul fatu doo te xam aw xaram Cheikh si ñooy ay nii si xol lii ci man ko taxit maa ngi nii maa ngi saf waa ni am maa ngi nii maa xanaa yéen ma ngi bul nelaw ngir bi tax yii di naan dootu wax mama ko dafa foo fi gis ak kuy nelaw ak jafeelam la fa doon sa jafeelam ma toog ay bëtam sax ngaraw danoo sil nelaw kuy nelaw doon sama sax kuy nelaw yaa ma dal ñoom suñuy bët dara fi jaan danoo sil nelaw kuy nelaw doon kuy nelaw yaa ma dal la sa papa loxo yi ca kaw loxo yi ca kaw nelaw nelaw doon sama yaa ma fuy pitax ñetti ñooy ñun ñii nanu faway Chérif Cheikhul Tidiane moo ko jar man ku kaf Sëriñ Yaadi ne kaf Cheikh Tidiane ñaareel a ngay roy ci moom ay waxam day nooy ay jëfam day woyof Sëriñ Yaadi ne Cheikh Tidiane kuy kokkam laal di rew soo ko soppee ci xol yow bi bël am nga lës Sëriñ Yaadi Cheikh Tidiane mu yéemu naa ci ak cofeelam ci xol rek doy na def Sëriñ Yaadi Cheikh Tidiane man yéemu naa ci ak cofeelam ci xol rek doy na def Chérif Cheikhul Tidiane Sëriñ Yaadi am kemam daa amul foo ko seet doo ko gis muy Kajoor maa Kajoor Sëriñ Yaadi kon daagu leen ci wul defam dal diram ngaa ñëwal fas naari góor yay dawal aw yeneen xeeti lëf ana taali bi Cheikh yi ko fi gën a bëgg Seydi Ahmad Tidiane ya am
jégalu bu baax di kontaan bis bi aussi